que l'une de miel ou monsieur et madame Dia Viviane ak borom keureum ni mo jëm ci walu terrorisme ñu ngi lire ci xatu yene kay bi ci français ni un témoin fait sauter le tribunal donc pap cher kon suñu mbokk yi l'observateur xey fassal kon ci xatam gu ñëk la xew ci tribunal ak kon kaddu ya nga xamni ni tuké na ak ay témoin addu jëmele ci nga xamni kon ñu ngi leen di top mbirum terrorisme ci chambre kon spécial gog nga xam taxawal nañu ko am kon ay kaddu yu doy waar yo xam yëkëti nañ ko kon ni ko waxé kenn ci wajur nga xamni kon dañ don top ni sax melni dal mo don yor mbirum recrutement te ñak bakkanam fofey ci libi di kon Mamadou Diop mom nak kon waji bajur rek wajur ji ne xamne ni amna jamono mu jokk ak dom jojé waye jot ka ñaanal ci xare gam don amal ci diwan gogé suñu borom mën ke ci jappelé pap cheikh ak yeneen kaddu yo xamni kon yëkëti dañ ko fa j'ai prié pour que mon fils meure en martyr en libi kaddu yoyu nak mo daniel demb ñi xamé ni ño nekkon ci tribunal bu dakar benen ciowa ngi lembe rew mi ci walu ñombe accident bi muju fat papis gelongal ba legi wax jangi wey di wey ci ay collectif yu juddu surtout ci réseaux sociaux yi yene kay bi di vox populi ci le xey ak tumbe nga xamé ni mo teggu ci ndoddu senat ñoo ngi li ci xatu yene kay bi di vox populi ci français ni senat poursuivi pour entre guillemets homicide involontaire ben le ci kon lañ koy topé muy avocat ya nga xam taxaw nañu layal ñi nga xamni kon mo ñoo ci fatura wati na ko nga xamni ni moy kon ko bokku ci gelongal kon gis nga mbir gannaaw collectif que ñoo taxawal contre les abus de l'autoroute à péage avocat yi taxaw nañ procédure judiciaire bi kon ñu tambaliko dem plainte goge ñu déposer contre FAS japp ni nak danger également de la vie de Touré qui est am ba sax lu jëm ci non assistance personne en danger pap cheikh kon dal bëgg nañu lu leer am ci ndax sa ganté dañoo japp ni amna ba waral kon ñak bakkan am ci ko autoroute à péage bobu sa ganté copper gu bari ba tay ci vax populi ñu ngi ci gis ay cadeau que ki xamé ni modi Omar Faye néna il met sur la table le montage financier ay éléments yu am solo yo xamé ni jëm na ci li yene kay bi tudé des chiffres à l'appui Dakar Times xey ak lenen lo xamé ni soxal na xalé yi ci xayma jëm ci xalé yi bëgg sanni dem ba kaw tubab tudé ko immigration clandestine 2016 ak 2017 migration des sénégalais vers l'Italie 70,327 jeunes ont fui la misère par la mer ngok ndaw yi kon pap cheikh donté sax plaidoyer yi ak lu jëm ci politique nga xamni état néna mu ngi tek ngir ndaw yi mëna tok ci biir réew mi ndax japp nañ liggéey amna fi mëna ñu fé téddi téwul am ñu taxaw temb kon ngir dem ci tugal jaar kon ci yoon yo xamni rek ba tay dañu koy téré muy kon immigration clandestine gogé Dakar Times ak kon chiffre doy war yo xamni mu koy xamlé digënté kon danaka acte ak ñu bari ño xamni ñu ngi taxaw yoon ñi jaar ak lepp lo xamni ni ci ay musiba yo leen mëna dapla ay bakkan sax di ci dess pap cheikh diallo kon ap situation go xamni dal lu déplorable le journal bi te jox ci ay cadeau ak jangat go xamni def nako ci tay ji le témoin xey tay ak campagne bi jëm ci mayum gerte gi ak ña xamé ñoo ci anay bor ci xet bi ñoo ngi lire ci français campagne agricole l'état au secours de la sonacos le toll ci fuk milliard ak juroom ben bok na ci la mo bëgg kon duggal ci nafa gi ngir jappelé opérateur yoyé ñu mëna kon amal seen liggéey ni mu waré ben la ci ndogal nga xamni kon kilifa yi ñu ngi koy jël jëmit ci wajal campagne agricole nga xam ngi ñew gi ñu genn japp nañ record la ndam rek lañ ci am ndax bay nañ ci lu takku lo xamni dina tax kon askan mu ci jëfëndiko ba sax xalaat dem yobbu ko ci bitim rew amit ci lo xamni dina mëna gëna doxal suñu kom kon gis nga Seydou Gueye sax ma ci addu di xamlé yeen ci ndogal yo xamni nañ ko jël budget gañu jëlone 40 milliards dugalat ko ci lepp ngir kon gëna suqali mbay mi pap cheikh ci biir rew yeen kay bi di enquête xeyna amal am geustu ci ki di ABC ñu gën ko xam ci touru Aliou Badara Cissé tel quel le rebelle du Makis non le enquête titré tay li mu def ci ABC gëna xamalé ki di médiateur de la République ak askan wi waye ñinga xamni ni batay lu bari dalen ompo ci mom ABC momé ndax ciow lu bari top nako fan yi ak ay position yo xamni mu ngi koy jël waye japp ni taxawayam ci réew mi ak lañu ko denk di médiature motax muy amal lu ne mel donte sax ñen ñi pap cheikh dañu japp ni PTM ci bir APR warna tax mu xol kaddu yu mu yëk luy njariñu askan wi rek motax muy wax kon jaar jaaram mom ABC juriste économiste ak lepp lo xamni ni jot nako def digënté ma
Direct info mbour la xey dem waxtane ciow li nga xamé ni mo leumbe fofé ci walu politique ak kangam yi ñu ragné ci APR di Serigne Saliou Sambak Cheikh Issa Sall APR mbour une commune de coordonnateurs ngok muy jitu conseil départemental bu mbour ak jitu agence de développement municipal melni kon ñaari kilifa ya fofé ci diwan ga ku ci nekkon bëgg samp ndëndëm wone bopam tax kon ba ñom ñaar yene kay bi samp laaj ana kan kon mo ci yayo dekk fa jitt lepp lu jëm ci politique gogay ñu fay amal waye lepp jappit ni ci ñëk ak téléñ ko wara amal pap cheikh ndax it politique ak politique gu sen lañuy wax et puis ñu jéxal ak record yene kay mi nga xamni day dox ci lepp lo xamni jëm na ci walu tagat xaram xeyna gaynde gi di cheikh mbeng waye ci xëd bi itam gis nañu ab geustu bu ya jëm ci coupe d'Italie ak finale bi tay ci goudi 19h Milan mi contesté règne bu Juve ngok muy gënen kon rendez-vous sportif ci aduna si la ta Champions League biñu wara amal 26 mai tay ji kon coupe de télé wax nga ko ak waccay ga ca am limi ki bi nga xamni kon war nañ ci dajé ku ci nek sa bor ak Cheikh Meng wax nga ko suñu gëné gogé nga xamni kon yaakaram na it batay ci mom ci nga xamni sa war nañu taxaw ci Russie coupe du monde gogé ñu jëm Cheikh Meng taxawaye mak dama koy wajalé ak kon lepp lu jëm ci ay yëngutéem ci clubam yene kay bi tatan ko yirite yegge ko nga xamni kon ñoy électeur dañ ci ñëwaat xamna bu ci kanamé puisque amna patch bu am solo bo xamé ni bëggu jot